waa kër docteur nuy naa leen mbaa xam ngeen ne am na ñu nekk ci kër yi di wuyoo diabétique di adopté ay régime ba sax loolu dem ba jural leen feebaru diabète mbaa xam ngeen ne am na ñoo xam ne ñu ngi stressé wu ndax dañ leen a wax ne nga am trace suukar ñuy stressé wu ba mujj am diabète mbokk yi looloo waral tey ñu nar a tontu ci laaj bi ni mel kañ la ñuy wax ne diw sàngam daa am diabète bu fekkee gan nga su suñu seen mën nga bës abonné taal cloche bi pour bañ a ñàkk benn vidéo kontaan nañ ci wasaare yi ngir mën a yee mbokk yi ñu tontu ci laaj bi ngir ñi ne dangaa am diabète waaw wala déet ginnaaw bu ñu xoolee mandarga yi nga xam ne mooy ñeenti mandarga yi nga xam ne ku am diabète da ngay ànd ak moom mooy ngay saw lu bari wala ngay lekk lu bari wala ngay naan lu bari wala nga jeexaay bu jéggi dayoo te xamoo lu ko waral ñu xool su suukar jëlee ko ci baaraam yi mu ëpp 1 gramme 26 wala mu tolloog moom buñ la yóbbee ci laboratoire yi dañ lay xoolaat ñaari xool yu bokkul barab bu fekkee xool bu njëkk bi ëpp na 1 gramme 26 joxaat le rendez-vous nga xoolaat ñaareelu xool ci beneen barab bu fekkee ëppaat na 1 gramme 26 wala mu tolloog moom su boobaa la ñuy wax ne yow mii da ngaa am suukar su boobaa nag ci ngay door a adopté benn régime di bàyyi yenn lekk yi di topp yenn lekk yi xam naa ci yeneen vidéo dinañ ci gën a indi ay leeral ci yenn lekk yi ak yenn naan yi nga xam ne moom la ku diabète war a topp ba du am benn jafe-jafe jërë ngeen jëf fii daje ci benn weekend wasalaam